Alexa on the beat. Yalla ñu bind sa ko ñu pour nit jamm ko waxu ñu def li ñu neex wala bok diko fonto yalla neena nit la gëna fonk lepp lu ma bind su des juifs su des chrétiens même sa ko nekk julit malaka mo di de mom de be amul de xarit de amul ay anundo bok ci ben de famille de motax do gi se fenn ay turundo so nek sa rôle nga si do xam ñu bëgg ñaan joxe sa ru joxe sa xol lepp nga del ci yalla dañ lay jey tous yalla rek mo fi bur ala xere je fay fay so ñu xam sa tour da nga siw da nga xew wala bokk ya fi ne jappal ni bëss mi ngi ñëw dañ lay suline yen boy amatuñ fit bu sa parti e bi legi bo len titel mbedd bi nek na keur bul xam legi ñaar nit lay tundal jaga doxo tul parce que legi tat dafa yom yen goori bu gu def dara sen life ñu fi gëna legi ñax jom ñu bëgg dara sen life ñom lañuy woy ay tabet yow na nga real go def kat mota ak nga min jël. Est-ce que tu as tout de yalla la wala bok pour tout ay bon c'est le fal mam bam ko ko top billahi wallahi do bon bul wolu ken sa conscience pa fa mu nak la ñaari xotu ta de dogite pourtant duñu jog ci la lante jëlati bëgante ñu suñu biir ci di ñu li mi ngi xex seen biir Israël Palestine ñi ngi rente lan moy rolu serigne bulu munu xamal yalla bul ko gëm su la digge aljana nek doomu kilifa wala imam taxul nga upp fi xam xam jigeni bëgg tuñ tay dañu materialis bëgg xaaliss goori bëgg nañ tor ñam du me bëgg ñoo joxe pré cadeau suñu mami amon nañ dole mais sax yewu ñu woon ñun dañu ligënd walu ne lañu woon yak der ak fen lañu mën bëggu ñom sax avancement Sénégal légui do comp comp mo franchement may borom doore liberté provisoire te am bien les preuves la loi c'est pour les peuples légui comme la ko ñi gëna ndol ci quartier bi ñom lañuy marginaliser muso gis milliardaire wala millionnaire bu ñu mësa tam fi demu dum la may sama dom parce que boku ñu xet demal ci coran wala bible won ma fi yalla ji bind gistel mu nu wessu seta mala bo mu de nga nan da ngay dejj ni ëpp li ñi ligé ñop gëna tuti salaire yalla ne kat mi ngi gay rêve parce que jotul salaire Sénégal lepp fi lay xewé ma ñaata milliard ci car pourtant dina bëri ci ñun ñu dul voter jeunesse bu xaar état jogal nga fight ko yaa yeah.